dafa am ay aya wala ay surat yu ñoy makkiya am ay surat yu ñoy madiniya borom xam ñu dañ fa wuté amna ñu né surat yi ñuy woyé makkiya moy surat yi wacc makka surat yi ñuy woyé madiniya moy surat yi wacc madina amna ñu wax lool amna ñu né dédét surat yi ñuy tuddé makkiya moy surat yi nga xamné xol yi lay gëna diir xol yi lay gëna diir ndaxte boy xol ña nekkon makka ba nga xamé ni diina ji ñewna ñoñu neexuñu won war motax nga wax ak ñom xel lool mënul won ñom dara li gënon moy nga jëm leena jël bu ñëk jëm leena fexel ba defal leen lo xamné bu leen di dal duñ ko yegg bay seen xol lay yegg ba nga xamné bu ñuy gëm sax duñ ko xam lool la won bu ko defé comme ñu né aya yi nga xamné lool moko taxaju xol yi moko taxaju yoyu lañu yowé makkiya aya nak yi nga xamné nak ba nga xamné xel mo leen taxaju ndaxte xam ngeen né julit ñe bañu nekké makka sen nekkin dal di fay xat ñu xatal leen fa ba yunus bi sallallahu alayhi wasallam dal di gaday dem madina gannaaw ga ñi nga xamné sen diiné demona ba mat sekk dañoo gaday def liñu yowé hijr donc hijr ñu gaday dem fexiko ba ñëwé fexiko nak nga xamné fofu nak dañ leen fa yaatalon ñu nek fa mëna dund sen diiné ni mu waré fofu nak mom ndegam gëm nañ ba paré ay yi ñëw moy nek ay yo xamné day ñëw di leen won nan lañuy dundé sen diiné nan lañuy také sey nan lañuy fassé nan lañuy joxé asaka nan lañuy défé li défé la kon mu nek ay yo xamné manam sen xel lay wal ay day melni ay texte de loi bu ko défé amna donc borom xam xam ñu né ay yi wax ak xel yi ñom lañuy woyé madiniya yi wax ak xol yi ñom lañuy woyé makkiya amna bu ko défé bon ñu gis ni amnañ fofu wuté man fi nga xamné dama fay bortu moy fi nga xamné ñom lay andal wala ñoo ñoma gëna jubbu moy ñi nga xamné dañ né yi wacc makka moy makkiya yi wacc madina moy madiniya ah waaw légui bu ko défé ñu gis né amna yu wacc makka am yu wacc madina am ñuy wax ak xel yi am ñuy wax ak xol yi te ñu ne alquran moom ci boppam xam xam la kon ñett yi da ko boole waaye gis nañ ne mën nañoo wax makkiya ak madiniya sax waaye gis nañ ne aaya surat yi ñu woowe makkiya dina ci am yenn aaya yoo xam ne mën nañ ne jawu madina la yore maanaam am na ci yenn aaya yoo xam ne day melni ay texte de loi manam ni ñuy dundé sen diiné xam nañ né ñu nekkon makka dañ leen bundu xataloon mënu ñu woon dundu sen diiné ni mu waré wayé amon na lo xamné ci niñ koy dundé lo xamné sa biir kër la amna fo xamné am nga fa sutura fo so xamné ni ngay doxal ak say soxna ni ngay doxal ak say dom ak yoyu yo xamné xeyna sar yu ay aya yu yore jawu madina manam ay texte de loi fofu man nañ ko fa duggal kon man nañ ne amna ci bo gisee aya makka tam yene say ngi ci suratu makkiya diñ gis am aya yo xamne dafa yor melokanu aya yi wacc madina te bo deme te lolu ñun ñi di xamne dañu jangalé di jangalé manam bind suñu élève yi yene say ñu ne len jafé na lolou ngeen gis ben texte bo xamné wala ben texte bo xamné lim ci dengu ben façon rek la manam texte bo xamné argumentation rek lañ ci wax wala texte bo xamné narration rek lay doon wala texte bo xamné expression rek lay doon dengu texte yi bo gisé texte day am déjà day am fac bo xamné fi narration la mo am touti argumentation mo am touti expressif dengu yoy yep day am dafa melni lolou lañu gis fi bu ko defé kon ay surat yi ñi woyé makkiya tam amna dina ci am ay aya yo xamné jawu madina jawu aya yi nek yu joggé madina la am bu ko defé itam amna ci surat yi nga xamné makkiya yi xamné madiniya la manam ay jawu madina wala madina la wacc xamné ay texte de loi la dinañ ci gis yene sax ay aya yo xamné ay fatali la ay fatali té lolou nekul lo xamné daf ñu wara jaaxal ndax té bo démé ci alcorane ni nga gis
borom bi téré bi ñu bind ci né an fa zakir inna dhikra tanfa'ul mu'minin manam del fatali ndaxte am fatali da fay gindi ajigam lolu lu am solo kon même bu fekké ni jogé nañ ñew ñu né madina nek ay julit haqqan jox jarna ñu leen ci fatali ndaxte xol mo mel nonu bu ngeen xolé ci arab xol mom ñi koy tuddé al qalb amna ben ñaan bu am solo wo xamné ñi koy wax ci ñaan wowo ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik bu ngeen xolé muqallib da ngeen gis qalb qalib muqallib qalb ak qalb ben badbe xam nga arab ni muy wowe qalb moy qalb en fait boko xol moy luy wulbatiko muy melni tourniquet qalb moy luy wulbatiko arab dafa japp ne xol day wulbatiko manam xol yenn say mu am aw melokan wala mu am aw doxine wo xamne yow ci sa bop do xam motax ñu ko tuddé li wulbatiko bu ko defé ñaan gogou moy ya muqallibal qulub yow mi wulbati xol yi wala yow mi wulbati katu xol yi thabbit qalbi ala dinik manam sama xol bi fexel ba lumu wondelu bumu bay penku lumu golbatiko rek bumu bay penku manam day melni nit boy julli xam boy julli bañ ni gëna nek xal dañu fakk ne boy julli mom waro fi nga taxaw waro fa bouger fi nga taxaw do waye gis na ni fi ak rek moylo penku bek sa julli bax ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik moy yow mi nga xamne yow yaay wolbeuti xol yi fexel ba sama li di wolbeuti ko mu sax dak ci sa dine ji legi ñu ñeké ci aya yi wacc makka xam nga aya yi wacc makka boy xol sen dañu am li ñu woyé zahir ak batin aduna bi mom ñaari lo gis rek amna zahir amna batin légi nak buñuy wax sayr ak batin moy lo xamné ñaar moko sék ngir mo na nek suñu borom ci alcorane mi ngi wax nan wa fi kulli shay'in khalaqna zawjayn manam lu nek ñaar lañ ci sos ñaar lañ ci sak subhanan sayr ak batin fi ñu bëgg wax moy wax ji dimu amé solo non la waxin wi amé solo xam nga waxin mang koy wax ci yeneen jotaay waxin li tax mu am solo moy wolof neena li lay loxi do ko gis li loxi sa beul do ko gis nit ki buy wax ya ngi bayyi xel ni muy wax ndax te xam nga ne limu la beugal ak fam la beug jeme ci wax ji fa la koy jare motax lolou dang koy bayyi xel waye nak ni muy waxe ñaari do ko bayyi xel ba nga xam ne buy am lu muy def wala buy am fum lay jaar rek ci waxin wowo la lay jaar ba nga xam ne ci waxin wowo la lay jaar ba nga xam ne yow do ko yegg kon muy ñuy woyé form and function légui kon ñu gis né bu ñu waxé aya yu wacc maka bo gisé ay aya yo xamné dañu xawa gatt ay sourate yo xamné dañu xawa gatt ci seenu ñang day xawa jafé bo len jang da fay xawa jafé tuti ndax té ay sar lañ yo xamné baat yi dafa am nu mu toggé badi dafa am numu tedde dafa am niñ ko tegge ba nga xamne da fay jafé yenn say bokoy jang nga mën ko mokal dafa am yu bari yu miru donc lolu ben la ci ay yoy manam ci bind mi ni dañu tan badi bañ len tan dañ len tan tanex bo xamne dafa doy war